أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته gannaaw bu ñu leen nuyoo ziyaara leen balu leen xaq di leen ndokkale ci dellusiwaat ci julli aljumaa jële nga xamante ni bokk na ci nga xam ne yàlla subhanahu wa taala farataal na ko def ci ngëneel itam yu kawe kawe moom julli jumaa gile di ñaanal ñi nga xam ne itam ñi ngi fas yéene jooxal seen faratay aj yàlla na yàlla nangul leen yàlla defal leen xajjan mabruuran wa sa'yan mashkuuran wa danban maghfuuran zahaban wa iyaaban saliman insha allah yàlla na leen ko yàlla defal di sàkku rek képp koo xam ne yàlla def na nga war a dem xajj baytillahi alxaram ngir yàlla bul fàtteri sunu réew mi ngir yàlla bul fàtte sunu réew mi nga xam ne macha allahu am na boor yu bare yu jaxasoo te nag ñun amuñu fu dul réew mi ay nit ñu baax ñoo ko sanc waaye itam ay nit ñu baax itam ñoo ci jàpp ba mu agsi fii mu agsi tey seen liggéey yu rafet seeni xam-xam yu sell seeni tabliir bi maanaa seen ay projet yu am solo moo tax tey réew mi agsi fii mu agsi kon nag ngalawaay ñi nga xam ne yàlla def na ñu jiituñu ci wàllu àdduna nanu bàyyi xel loolu nañu bàyyi xel loolu ñun nag bëgguñoo nekk aalimul aimma bëgguñoo nekk aalimul umma waaye dañoo bëgg nekk aalimul milla loolu mooy lan aalimul umma moom day nekk ci base classe bi rek lu nu wax rek mu jottali ko ni baaxul maanaam day nekk benn mécontent rek moom du nangu mbukk ni ki jiitu def na lu baax foo ko fekk rek day wax nit baaxul rek lay wax bëgguñoo nekk borom xam-xam bëgguñoo nekk loolu waaye bëgguñoo nekk itam aalimul ayimma nekk borom xam-xam yoo xam ne dañuy far ci nguur gi rek di wax seen ay projet rek te duma gi ñuy duma askan wi wala toor yi leen di teg ñun gëmm ci ndax loolu suñu intérêt dafa nekk ci loolu wala dañu bokk ci ñi ñuy tibb di leen jox ñu ne kon duñ ci wax dañuy teg suñu gémmi bëgguñoo nekk boobu itam ban borom xam-xam dañu bëgg nekk borom xam-xam boo xam ne dañuy nekk aalimul milla mooy dañuy nekk borom xam-xam boo xam ne dañuy xool raay bi rek ku ci tege rek ñu encouragé la ku ko wàcc ñu wax la ne la wàcc nga yoon wi donte ci njaboot gi nga bokk ba tey moom la borom xam-xam bu mag boobu philosophe boobu nekkoon Mboro ñu koy wax Maxtaar Sekk Mboro doon wax ne yàlla du yónni ko amuti bokk nee na yàlla du yónni ko amul mbokk ñu ne ko loolu mooy lan mu ne ki def santaane yàlla mbokkam la waaye ki bàyyi tere yàlla itam mbokkam la waaw ndax gis nga yenn saa yi nga gis nit ku naan waa diw lu tax muy ànd ak diw ba léegi mais bu bàyyee diw dootu ko mën a wax mu dégg dootu ko mën a corriger ti boo amee sa mbokk te fekk na tegul ci yoon wi da ngay continuer di ànd ak moom waaye di tere nag nga di ko encourager aywa moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ni unsur axaaka zaliman aw mazluman sa mbokk bu tooñee ak buñ ko tooñee dimbali ko ndax bëri na ñoo xam ne tey bàyyiwuñu xel ci liy xew ci réew mi te gis nga wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaassa ragal leen fitna soo xam ne bis buy ñëw du wàcc rek ci ña ko sooke mais ñëpp lay dajale loolu responsabilité ñi gàddu cër tey seen responsabilité la te ñëpp a ngi ni tekk kenn waxul dara ñëpp a ngi ni tekk ñi ni tekk nag ñaar moo ci nekk am na ñoo xam ne macha allah seen xéewal ak seen wërsëg yëpp mi ngi aju foofa ñoo leen di jox ay billet Makka ñoo leen di jox ceeb ñoo leen di invité ñoo leen di defal nàngam ñun duñ ci wax parce que buñ ci waxee privilège yooyu ñu amoon day yàq duñ ci wax ñoo ñu defal nàngam bu ñu ñëw ca quartier bi man la ñuy woo maa leen may représenté barab sàngam kon bu ma bis bu ma waxee rek sama loolu day yàq kon te loolu dara jaralu ma ko
am keneen koo xam ne dafa macha allahu dafa tànn li ñuy wax neutralité, mais neutralité amul mbokk yi, neutralité amul. Islam xamul neutralité. Islam xam nga lan la xam? Islam waxtu wut responsabilité jotee ki nu tegoon place sàngam ni ka nangam yaa ci responsable wax daf ko war, dafa war a wax. léegi nag ñu bëri dañu tànn neutralité ni duma ci wax, yemuñu sax ci neutralité duñu wax, mais ku wax sax dañuy dem ba ci yow wala ñu woo la téléphone ni la ah diw fais très attention loolu waroo ci wax ndax yow sa daraja dépassé na loolu. ban daraja? ana lan la ñuy protéger? ana lan la ñuy protéger bu weesoo l'islam? ana lan la ñuy protéger mbokk du des? lan moo des? bu ñun rawatina nitu diine yi tey fi mu toll nii xulafaa yeeg ñëpp bari na ci loo xam ne ñu ngi ni ci tekk kenn waxul, te bis bu mbir mi demee ba jéggi dayoo fii mu toll dara ñu bëgg a wax nag, waaye boo fekk boo moytul déglu dana jafe. te loolu warul képp ki amul kenn ku nekk ci lislaam ñi jubaloon ku daan doxalee noonu déedéet, ndax dañ wax ne ku artuwul di nga àtte, te magum waxoon naa ko moo gën waxu magu yëgoon naa ko. te réew mi foofu la toll nag, réew mi foofu la toll nit ñëpp war nañu génn wax ci li nga xamante ni moo nekk ci biir réew mi, parce que nag dafa neexul ba neexul di jël di ubbiwaat téere yi rek di wax la xew ca Makkatal Mukarram, di wax la xew ca Madina, di wax ci jotaay yooyu bi sallallahu alayhi wa sallam, te yooyu yëpp biñ di koy jàngal ngir suñu dund gii moo taxoon. ndax dund moom benn fusxa mahduda la boo xam ne benn période bu tuuti la booy dund boo xam ni da ngay pare jóge fi dem. gis nga loolu ngay dund mooy sa responsabilité, li ngay dund noonu ci la ñu aj sa responsabilité. boo ko rattee ratte nga lépp. milliards yi at yi ngay tëdd ci suuf ci loolu rek lañ lay atte, ci 20 ans bi nga dund wala 40 ans wala 50 ans wala 60 ans yaa xam, mais li lay atte mooy li nga jot a dund nii kese. te lii kese nga am kat, amoo leneen. nit du dund ñaari yoon, benn yoon la nit di dund ñëw ci kaw suuf pare na, loolu ci lañ koy régler ëllëg. mais nga toog di seetaan ay privilèges yu ñàkk fayda yoo xamante ne ñoo lay tax nga tëj sa gémmiñ ndax boo ko waxee dafa am yeneen yooyu ñàkk. allahu akbar kabira. loolu maa ngi ci interpellé képp koo xam ne yàlla dénk na la responsabilité, ndax kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. nekkuñ fi di wax nag naan diwa tooñ wala diw tooñul, waaye dañ waxante dëgg, ñun ñëpp ñoo ko fekke, ñoo ko dégg, ñoo ko xam. mbokk yi bu fekkee da nga fal am njiitum réew boobu yëkkati ci làmmiñam te muy kilifa, xam nga maanaam suñu njiitum réew mi suñu xalifa généraux yi ni ñu leen di fonk moom mooy seen kilifa, moo tax moom bu demee ci ñoom du toog ci suuf, day toog ci kaw comme ñoom, parce que mooy seen kilifa ci zaahir. moom ci jëmmi boppam bu taxawee ni ah man kat bu ma fi defee ñaari mandat dinaa wàcc, ñëpp di ko dégg. loolu soxlaatul ñuy wut ay juges yu àttewaat wax jooju. moom waxam moo nu doon doy. bu xasee ba yëkkati wax ji wax ko rek en tant que kilifa boo xam ne mooy yilif képp ku nekk ci biir réew mi, kii jàng alquran ak kii jàng école ak wuli yu beeg xutbu zaman beeg ki dul julleeg kii julleeg ñëpp mooy seen kilifa. bu taxawee ci sunu kanam wax lu nu dégg, loolu ñëpp heure bu ko bëggee dépassé, ñëpp ñi ko fekkee woon ñëpp dañoo war a taxawaat ne ko ah sunu njiit yaay sunu njiit de. mais yow bu fekkee da ngaa mën a wax génn ci kon réew mi ku nekk mën naa wax génn ci. dañ waxante dëgg. kon loolu soxlawul fu ñu koy àtte feneen. te nag xëy na mën naa ñëw jàll, mais ñetti noppi woon ñëpp complice la nii doon. mën na am de, mën na am mu bëgg ko, am ñu ko ci jàppale, mu sotti, mu toogaat fi ñetteelu mandat, mën na nekk de, mais ñi ci noppi woon ñëpp ay complice la nii doon. loolu mooy dëgg. ñi war a wax ñëpp war nañu wax daal ni ah mooy suñu njiit kat moo toogoon wax lu leer nan ñu dégg, donte moom la ñu faral, dañ ko war a wax ni ka président lii kat yow mi nga xamante ne yaay njiit waroo koo def, ndax ki gën a tuuti ci askan bi waru koo def. lii mooy dëgg. bu ko defee loolu dañ koy tàmbalee sunu wax, ndax fi mu toll nii réew mi fi mu toll nga dégg ñu ne jàpp nañu député,
jàpp nañu maire wala jàpp nañu nangam wala jàpp nañu nangam nit ñëpp ni tekk parce que dafa mel ni intéressé wul kenn ñu dégg ñu ni manifestation am na rey nañ ci ay nit ñu ni garaawul amul benn problème mais benn bakkan est-ce que xam nañ lu muy tekki mën nañu wax ñii bëgg génn ñu leen jarul ngeen di génn xool leen beneen stratégie dëgg la mais tamit ki xas ba génn na xëy na tey jii du sunu doom du sunu rakk du sunu mag ñi am ñuy jàpp ni garaawul nan si bàyyi xel bu ko defee lii moom lu jar a waxtaane la ci réew mi ndax lu waay wax ci jamono ji te waxuloo ci loolu am na looy protéger wala am nga ñooy bañ ñu mere la am nga ñooy bañ ñu mere la wala am na ñoo xam ne xëy na ñooy jëflanteeg yow te jàpp nga ni yow boo waxee loolu nga doon am da nga koy ñàkk moo tax gis nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu mu wax rek am na lu tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na al ulama warathatul anbiya waaye nag maa lam yudaaxilu salatina fa ida daaxaluhum faqad xaanu rusula yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na boroom xam-xam yi ñoo fi doon yonent yi waaye nag li fekk jaxasoo wuñu ak buur yi li fekk jaxasoo wuñu ak buur yi mu ni bu ñu jaxasoo ak ñoom nag xam leen ni war nañu yonent yi waxul yonent bi de yonent yëpp la ñu war kon loolu c'est très important nit ñi di ko fàttali mooy virement wu 2 millions virement wu 5 millions lu yomb la de waaw boo tëjee sa gémmiñ kay billet Màkka lu yomb la de boo tëjee sa gémmiñ kay waaw jënd la oto bu bees lu yomb la de boo tëjee sa gémmiñ ah waaye nag biir bàmmeel mbokk yi kenn ku nekk yaag say jëf dañu waxante dëgg kenn ku nekk ak say jëf sa xarit bii taxoon nga ni tekk ba waxoo bu ëllëgee dañ koy régler fee régler la fii kon responsabilité la ci mbooleem ñi nga xam ne am nañu baat ñu wax ci lii di xew ci réew mi waaw responsabilité la amul kenn ci ñun ku ci war a noppi lii mooy dëgg léegi nag dafa am point boo xam ne sax moom lañ doon war a waxtaane mooy pollution li ñuy wax pollution lan mooy pollution tey bu ñu waxee pollution mën nañ ko natt ci barab yu baree bare ndax pollution daanaka lépp yàqu na léegi moo lañ doon firi ci fajar laqad laqina zamanan ajaba zamani alxayru fihi bila shakkin ala daxanin yiw ci boppam léegi moo amatul kenn ku nekk la la intéressé rek ku nekk sa intérêt personnel mbokk yi àdduna mënul doxee noonu pollution boobu nag tey jii boo demee di ko xool di ko saytu ci àdduna bi lépp pollué mooy lan boo demee ci espace bi dafa pollué espace bi mooy lu génn suñu jaww ji dem ca kaw dafa pollué ndax mbem nasaraan yi ñi ngi wax ni problème bi nu am mooy pollution satellitaire wala ay satellite yoo xam ne yàqu nañu ba pare ñu bàyyi leen ci espace bi ñuy tourner mu nekk ay débris yoo xamante ne mar day taali ñoom bu ñuy dem dañ koy bàyyi xel bu ñuy wàññeeku dañ koy bàyyi xel te loolu mi ngi ci espace bi benn pollution nga noonu mooy espace bi sax pollué nañ ko te lépp nit moo ko def zahara al fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydi nnaas nit ñi ñoo ko def nit ñi ñoo jël ay satellite di yéegee ci kaw di def ay essai di def lu nekk ba espace bi day dafa pollué mooy beneen bi ci topp mooy pollution de la mer gis nga même géej gi nga xamante ni li taakulu minhu lahman tariya yàlla subhanahu wa taala bi mu waxee géej ak xéw li mu ci defal yépp nee na bokk na ci ma defal leen ngeen ci lekk yàpp bu tooy mooy jën tey xoolal sunu géej gi dañ koo polluer lan moo ko def doomu aadama yi ñoo ko def waaw li ñuy wax mer Noire yeeg pétrole bi ci tuuroo mbalit yi ci dem ak am na ay îles yoo xam ne boo fa demee lépp mbalit la parce que dañuy jël di sànni ci booru géej gi mu yóbbu ko dem yóbbu ko foofa pollution bi yóbbu nañ ko ci géej gi beneen pollution mooy indi nañ ko ci suuf si mooy tey gasoil yi saxaar yeeg mbalit yeeg yàq-yàq yi ñuy def ci kaw suuf dagg yi ñuy dagg garab yeeg ñàkk faale environnement beeg kenn ku nekk di def lu la neex mooy itam indi na pollution ci kaw suuf si ba tey feebar yi nga xam ne moo aju ci wàllu nooy dafa yokk tàngoor bi dafa gën a yokk moo li ñuy wax réchauffement climatique te dara indi wu ko lu dul ñun doomu aadama ñoo ko def xar yi dagguñu garab yi defuñu dara ñun ñoo koy def ñun kon tamit suuf si fexe nañ ba polluer ko te ñun doomu aadama ñoo ko def mais nag pollution yi ma la wax yëpp ay pollution la yoo xamante ni pollution lu nu liggéey la ci environnement bi macha allah ba ci espace bi ak fu mën a doon waaye pollution bi gën a grave nag mooy pollution wu sunu ngëm-ngëm yi boobu mooy bi gën a grave te boobu nag ku ne xam na ne am na léegi mooy gëm yàlla gu set wecc
jafe na léegi jafe na lool. kon nag pollution yooyu ñuy wax li muy garaaw pollution bii moo ko gën a garaaw ndax fi mu toll nii daa nekk gëm yàlla gu wér jafe na ku nekk wut nga lool longal boole ci. kon pollution bii bu àdduna bi doon tasaaroo ba yàq ba suñu planète bleue bii ñu nekk sax amatul ndox wala mar day taali lépp yàqu na te teewul gëm yàlla yi mi ngi wér ba tey kon pollution bee garaawul. mais dañu am beneen pollution mooy pollution wu gëm yàlla mooy sunu foi waaye nag ñu boole ko ak di yàqaale jamono ba ngelaw lu baax amatul tàngoor wi gën naa yokk taw na mu waroon amee amatu ko ndax yàlla dafa defoon ay éléments yoo xam ne lu ci nekk dafay topp moroom ja garab yu bare day waral taw wàññi gaz à effet de serre yi day tax macha allah sunu couche d'ozone bi baax nga xamante ni suuf si ni muy tànge nga xamante ni dara dem ba nii bu ko continuer dara dem ba nga xam doomu aadama dootul mën a dund ci kaw suuf te lépp doomu aadama moo koy fabriqué moo koy def te pourtant nit ñi xam-xam mi ngi dem nit ñi di ko gën a xam mais état yi seen bopp ñi nga xam ne loolu intéressé wu leen parce que li ñu bëgg mooy développement bu gaaw développement industriel lànk nañ ni du ñu signé lu mel ni lañu mboolem ratification yi ñu defoon yëpp am na ci réew yu mel ni États-Unis wala Chine dañ lànk ne ñoom duñ ci bokk parce que loolu arrangé wu leen parce que seen développement loolu da koy freiné. oto yi nga xam ne gars yi dawal nañ ko ba nga xamante ne daanaka yàqu na ñu koy indil suñu réew yi daanaka boo gisee li fi xew ci wàllu environnement yi tam li ci bare lu mel noonu moo koy indi mais dama ne yooyu yëpp li muy garaaw li ko gën a garaaw mooy sunu gëm yàlla bi nga xamante ni yàqu na ba pare bu ko defee mbokk yi xëy na waxtu wi moo jeex waaye incha allah rabbi bu ñu yàlla dimbalee waat ñuy dellusiwaat ci beneen bayat incha allah danañu gën a xuus ci pollution bi nga xam ne moo am waaye rawatina pollution bi am ci jikko yi pollution bi am ci yàqut ak jamono incha allah yàlla nanu yàlla may njub yàlla boole ñu womateg siraatul mustaqim wa salaamu aleykum wa rahmatullah